di diambil sama Rani. Oke. Kok kita banyak banget satu ya aku koi. Eh, lanjut, kau sama kawaii. Kau bikin apa ya, Pak? Tinggal, mikir korek. Siri, al... Mikir. Anak-anak nyam, dek. Nyam, Pak? Borong aja, sini lagi. Anak-anak ketesui. Anak-anak aja, enggak, Jok. Aku mau nge-cip. Aku mau nge-cip. Cik, kau awal. Ya, wur, dek. Ya, gimana, kamu? Aga mungkin yung nirefek yung ko si jamu, yung ko yala egalin ajamu. Nung video yon nte birek salala alin wasala. Nung dito waso siyo akarek nare. Dito defrek inga hamno kom yon nte bumom lang yuro. Chiji ko jek chidara jayak chijum mujak chakolya. Yep mo chine. Nung defrek kung mo bahrek japo si gudi nare. Mo bah. Defrek yung ko daw e porinya nung ko fek niya. Ani nga hamno yon ko fek yon tuloy na lang yala yuro. Amin amin. Ani nga hamno yon ko fek yala lang tiya. Melin wir ak wir ni ñu ñaan ñu jaati bay as ami ko ni leen di ñaan jam leen di ñaan su ko ba yeen mom yalla la leen baye fuma dem rek fekk ngeen ma bu mekké ñew ngeen bu mekké ñew ni kon nak ñaanal leen wir ak wir ni wa di ñaanal bay as mu ko defal lo mune amin yalla nga bu ko mune amin yalla nga ko ñuy ñaan bay as yo yalla bu ko defal lo mune amin yalla nga bu ko defal yalla nga ko defal ma la wol lolu wa barke rasulullah non do dewe C'est bon. Non. Allez. Je n'ai pas trop mal de l'argent. Ah, wow. Je n'ai pas trop mal. Nala gamu 2022 bi gamu 2022 amul lenen la puissance gamu 2022 che yane fatu adama jeri ngom ndaysan la cantatrice de sisno kon len ni ni non gamu 2022 valide ci sisno yane fatu ah ni tenya la cantatrice de Sisno li la def def gamu 2022 ay bajet adoni
ragalul lol jey jey fa ñax fa ñe no way lo wax ci yande faatu adama jeli kërëm sant gërëm ko diko ñaanal guddu fan ak wër gi yaram ndax dama naan yalla xam boole suma yaay suma lepp ah neena ko fils de adama jeli la ak awosar bokkum ndayum ado faal ak namu faal ah jigeenu babakar faal ak bira han neena ko yaay ñepp ak baba han waaw yaay ñepp waaw diko ñaanal dal guddu fan di ñaanal tamit suñu papa sunu papa ji nga xamni moy baye ak jaw mi nga xamni moko yor duko denc yalla guddal fanal wëral ko ah di ñaanal baba fal borom france han borom oreille yi japp na ci gam bu baax ak gaay baax yëpp ñi ci japp ndax neena len ya nday lu ko way defal lu nekk rek neena da ngay jëm pour fay ko ndax lamuy def ñun da bari lool kenn ko ne bo amone ay milliards da nga kay indil tay kon dañ koy ñaanal guddu fan ak wër gi yaram yalla jappale ko katanal ko han saison reine bi nak mu mara tocc comme d'habitude ci barke barham barke señ babakar mu yaakar way barke señ babakar mu yaakar ya jeuf mu wa borom tialat dege bira dom yaay wa tialan yi wa jirnde yi wa major yi wa bawdi ñepp yi fi han wa indi salum ñepp yi keur ya nday fi lay ñi gamo kaolax gi han di magal guddi yonenti bi kon ñi ñaanal ñepp ku lu ko wa aduna yepp bayu kenn ya nday ja kaw ja kanam ci lu baax ak fami bi yepp